asalaamaaleykum Sénégal maa ngi ni siyaar ka su nekk ma dala jox sa wàccuwaay vidéo bi nag dama ko def uniquement pour rendre hommage ay combattants bon combattants yëpp lay rendre hommage ñi nekk ci diaspora bi ala rawati ñaar ñi du ñàkk ñu tudd leen nag vraiment ndax ay picc ba ñoo naaw sax naa def am ñu jiitu ci kanam te ñoom ñaar yàlla def na ràññeeku nañu ba ñëpp nangul leen di leen ñaanal yàlla sàmm leen seen doole du ko fekkee seen alal du ko fekkee muy Cheikh Anne ak ki nga xamante ne mooy Tunkara. vidéo bi yàgg naa ko bëgg a def mais tey la ko yàlla dogal si ay ma ko waajee rek depuis États-Unis ba bi président Macky Sall demee ëppale États-Unis ak ndam leen fa am boobu laa ko waajoon ba léegi ma ne tey peut-être tey la ko yàlla dogal juste rek patriote yi ma leen wax ne nañ leen ñaanal ñoom parce que li tax ma wax loolu nekk nañu nit ñoo xamante ne maanaam booy seetaan seen vidéo effort yi ñuy def te xam nga yow boo nekkee diaspora li la war mooy da ngay liggéey xam nga mais ñoom day leer na ne seen liggéey sax duñ se concentré comme il le faut lu dul nekk si live yi si vidéo yi di ñaax sénégalais yi di ñaax patriotes yi xam nga di génnee lu bëre loo xamante ne xamuñu ko woon vraiment chapeau à vous waaw ainsi que nag ñeneen ñi nga xamante ne ñoo leen jàppale ba mu réussir voilà peut-être nag duñ mën a lim ñëpp mais comme ni ma ko waxee léegi rek ay picc sax ba ñoo naaw naa def am ña jiitu wala boog am ko jiitu yàlla def na nag vraiment yéen ñaar ngeen ràññeeku torop si xeex bi torop waaw di si boole ñëpp ñi nekk si diaspora bi di def liggéey bu mucc ayib ñu ngi leen a tëg bët gis nañ leen dañ leen di bàyyi yàlla suñu borom rek yàlla fay leen yéene bi te bu soobee yàlla ni ma leen ko yàggee wax combat bi dinañ ko gagné te boobaa nag Sénégal dinañ si gis seen bopp incha allahu rabbi ma dellu di ko waxati merci à vous deux merci à tous ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi si diaspora bi tamit di def liggéey bu doy waar vraiment waaw ku lim da ngay juum. voilà xëy na peut-être li may rendre hommage ñaar ñoogu moo tax sax ma tudd leen waaye nag Sénégal ñëpp nangu nañ leen ne ce sont des combattants vraiment am na nag ñeneen ñuy def si suuf yu extraordinaire xam naa loolu vidéo yi si kanam di leen ko génne incha allah bu soobee yàlla parce que am na lu ñuy wàcc waaw am na lu ñuy wàcc lu rëy loo xamante ne lépp si lu jëm si wàllu communication bi rek ngir préparer 2024 incha allah ñu ngi si ñu leen wax ngeen ñaanoon ñu yàlla suñu borom rek. voilà mu ngi doon encore une fois chapeau à Cheikh Anne ak ki nga xamante ne mooy